nuyuwaat di am kontaan di jàkkaarloo te yéen seen émission ëttu ndaw ñi di ci ànd ak seen bu mag bi di 100 TV tey nag ñoo amoon suñu invité boo xam ne ni tey suñu xarit la suñu lépp la yàgg nañ ñu nag moom mais lépp loo gis si wàllu art daf koy liggéey dafay liggéey ci lépp loo xam ne ci domaine artistique la daf koy liggéey tey nag yéen a ngi seen 3e numéro ñu dalal suñu xarit Mamy Sara di am contentement jàkkaarloo moom ndax am na lu tax ñu jàkkaarloo moom parce que nekkul n'importe qui koo xam ne tey da ngay tëb rek dem ak moom def ak moom yenn émission yi moo waral ñu xool suñu xalaat bi ñu joxe moom rek lañ jox moo tax ñu dem tey nag parce que yéen a ko dalal ci suñu émission ëttu ndaw ñi émission bu mag bi ci 100 TV Mamy Sara ñu ngi lay nuyu di am contentement dalal la tey suñu seen ci 3e numéro bi. waaw maa ngi leen di fay bu baax a baax di nuyu suñu mbokku internet yi di leen wax ni que Mamy Zahra la surtout buur bi comme ni ma koy waxee surtout Tamba bu bari bi jàll jéeri jur ko jaw fara jur ko mu fees del ko wala mu daj ko macha allah di nuyu suñu mbokku internet yëpp di nuyu képp koo xamante ni mi ngi ñuy seetaan yow aussi di la jaajëfal bu baax a baax si wóolute bi yëpp ak invitation bi. waaw Mamy tey boo gisee ñu dalal la dafa am lu bëree bëri yoo xam ne dañ ko bokk te olof dafay wax ne lu waay bokk da nga koy séddale pour ñëpp mën ci am li gën tax ñu gën la invité dañu la naw ci benn côté parce que yàgg nañ daj ci ay milliers boo xam ci publicité wala ci film wala dara ñu gis la ci lu bëri ci Sénégal ngay tourné te fépp fu ñu la xool fu ñu la gisee dañuy gis image boo xam ne dañuy gis image boo xam ne une femme brave lay nekk moo taxoon tey ñu ne tey il faut ñu dem tàllal suñu micro Mamy Sara ci ëttu ndaw ñi nga nekk ndaw comme ñun tey ëttu ndaw ñu la soxal comme que ndaw ñu la soxal ñu gis ndaw bi liggéey comme yow c'est normal que ñu ñëw tàllal suñu micro waxtaan ak yow ci lan nga gis si réew mi ak lan mooy concept bi nga xam ne nii mooy ëttu ndaw ñi lan nga ko gisee. waaw émission la boo xamante ni luñ soxla la parce que bu ñu nee ëttu ndaw ñi ndaw mooy àdduna ndaw mooy lépp parce que boo defaree ndaw rek defar nga dëkk waaye nag dafa am nu ñuy defaree ndaw te foog naa toll nañ jamono joo xamante ni ku defarul sa ndaw rek tey jii sonn nga. waay loolu dëgg ndax ndaw yaakaar na dañ koy defar ci ngor defar ko ci dignité defar ko ci ndoylu tey nee naa képp ku ñu yarul woon rek ci bi nga nekkee ndaw tey yaa ngi ci coono ndax dëkk bi métti na dëkk bi tar na surtout suñu milieu bi nga xamante ni ndaw ñi ñoo ci nekk moom c'est compliqué ba pare dafa am lu bari loo xamante ni daf ci nekk te ndaw ñi aussi ñu ngi koy dund. lu mel ne comme nan waaw loo xam ne tey mi ngi traversé ndaw ñi mu métti trop te mag ñi ngi toog di xool mënuñ ci dara comme lan. bu dee ci suñu milieu bi moom yaakaar na encadrement bi dafa xaw a manqué parce que man ku daan ñëw sama répétition atelier man ku ma xam-xam ni sama cinéma dugg ci communication la ak éducation moo tax ma dugg ci cinéma maanaam di communiquer ak ndaw ñi nga xam ne dañuy dugg ci ndax cinéma faaw nga xam ci li ngay dugg lan la faaw nga xam ci li ngay sóobu lan la ndax lu mën a defar nit la mais tam lu mën a yàq nit la ndax tey ji am na benn vie boo xam ne da nga koy tàmm si tournage ba jàpp ni que loolu sa vraie vie la loolu sànq na ndaw ba taay suñu milieu bi des fois it nga dem ba tàmm genre buzz maanaam xew da nga nangam loolu yaakaar naa sànq na ndaw yu bëri surtout ci suñu milieu bi te yaakaar naa ni que ñàkk yar la ak ñàkk encadrement boo xamante ni moo nekk ci ndaw ñi la. ok beneen bi ci topp mooy damay gis émission yu bëri wala film yu bëri ñoo xam ne ni tey dañuy jógee comme ni nga wax léegi rek mooy buzz parce que Sénégal lu ci bëri lii seen problème mooy personnel ak personnel boo xoolee tey nit da ngay gis nit def benn dara génn ñu koy xoole wala ñu koy woowee wala dara mu nekk loo xam ne tey jot na ndaw ñi xoolaat seen bopp ci surtout wàllu cinéma parce que ñi ngi encadré mais tey ñi nga xam ne ñooy label yi wala ñooy production yi est-ce que ñi ngi def seen rôle dëgg-dëgg. xam nga personnage dañ ci sensibiliser wul waa Sénégal parce que tey jii ki sol yëre artiste bëgg la yee moom du moom dégguñu ne artiste li mu doon moom rek moo ko mën doon parce que artiste mooy ki nga xam ne dafay sol yëre yu bëri mais daf koy simmi maanaam personnam la ak personnage am tey jii di nga gis koo xam ne nit ku yiw la ku maandu jëloo ko rôle seytaane mu réussir ba boo ko gisee yow image boobu ngay am ci moom da nga naan kii seytaane dëgg la te gis koo xam ne dafay jël rôle ku baax a baax rôle yaay bu baax ñëpp naw ko ñëpp bëgg ko et pourtant loolu nekkul jikko parce que cinéma du fekk sa jikko bi nga am naturellement mu la koy joué loolu cinéma du def loolu cinéma dafay defar sa image mais pas mu yàq ko mais nag du kiy joué mais ñi seetaan la surtout kii seetaan moo war a xam ne kii joué daf lay jàngal ne la
même bu fekkee rôle kiy jaay boppam daf lay jàngal kiy jaay boppam ni muy commencé ak fa muy egg ëllëg kenn mësu fi joué jigéen buy jaay boppam ci film yaakaar naa ba ñëw defal ko mujj bu rafet maanaam bu ñu xool nit kiy joué nañu xool yére bi mu sol di ko joué pour yee la mais loolu yëpp ci encadrement la man nag de ma part des fois nit ni ma non artiste du bañ benn rôle man ankay man am na rôle yoo xam ne du ma ko joué te loolu sama propre décision choix la parce que kuy dem ci école yi di dem ci xale yi di dem ci yenn lii xale yi di copier ci yow dafa am loo xam ne moo too ko def daf lay tënk parce que xale dafay setaan te gis nga image ñun ñuy génn sama koñ su ma génnee xale yi ni ñuy rangee di ma daw di ma nuyu série bu ma joué ñoo ko gën a xàmmee ka mag ñi kon man dama nekk nit boo xamante ni man rôle bi ma joué dama koy war di xool di ko war di segg parce que mënu ma joué rôle yi parce que lu ma def xale daf koy toppandoo xale daf lay seetaan parce que suñu borom moo ma nattoo xale yi bu fu ñu gis sama image dañ koy suivre fu ñu gis sama image mën nañ suñu série bi doon daw seen TV ñoo ma ko yëgal bi doon daw suñu yëf ñoo ma ko yëgal ñooy xam jour yi xam lépp kon dèjà bu la xale dee topp am na benn comportement booy am daf lay topp ba ci biir cinéma mais ñi seetaan nañu xam ne que personnage dafa wute mësuñoo jox nit ki rôle bu bon ba mu mujj fu baax maanaam da ngay xool lu mu lay jàngal mais Sénégal ñun la ñuy seetaan Mamy Zahra bi dëkk ci koñ bi yow moom ngay seetaanoo rôle bi ñu ko jox xale bu góor bi li mu joué seetaanoo ko mais da ngay seetaan maanaam image nit ki yow ngay seetaan mais seetaanoo rôle bi ñu ko jox mais est-ce que nekkul ne production yi ñooy def loolu parce que léegi casting Sénégal moom wax dëgg yàlla moom yaa ngi ci biir affaire yi maa ngi ci biir affaire mais casting Sénégal yi léegi xale bu rafet jigéen lañu jël léegi moo tax benn koo wax ne demal def répétition wala dara sax ñun dañ doon def daanaa la contact dañ doon dem bale Senghor def suñu dimanche ak suñu mercredi di def suñu répétition comprendre mais léegi dem na bi benn instant ñi casting ñi nga xam ne ñooy casting jëlatuñ koo xam ne ni tey la yàlla xam doye dañuy jël koo xam ne xale dañuy fekk xale bu rafet xale bu mel ni nga yàlla bind te xamul dara mais image la ñuy jaay léegi man dafa ma gis ne sénégalais film sénégalais léegi image que la ñuy jaay ko film waaw parce que producteurs yi dañ koy wax te dee ñoo yàq presque milieu bi si da ngay fekk ku jàng rampe ba sonn ñu dem jël kenn soit dafa xees soit dafa rafet soit dafa njool kese léegi noonu la ñuy jëlee te cinéma c'est le monde imaginaire xamul taar cinéma profil la xam cinéma xees bu naturel la xam cinéma ñuur bu naturel la xam si bu njëkkoon mais léegi dañ fi teg ñi rampe ñun dañu rampe ba sonn xam nga si dara xam naa ci rampe nañ répétition jàng nañ mais xale yi léegi leen bind dañoo yàkkamti yow doo répété doo jàng xamoo ci li nga dugg mais jouer benn production nga siiw après pare nga sew jàpp nga ni que mën nga cinéma la kenn du ko jeexal kenn du ko mën te kenn du ko mokkal cinéma dafa nekk loo xam ne saa yoo xëyee da ngay jàng te doo pare cinéma dafay yar li may wax à chaque fois yàqul mais na génération bu bees bi si dugg nii producteurs yi la parce que dañuy fekk benn xale bu xees fecc bu njool ñu jël ko tey jii Mamy Zahra su bañee benn contrat wu 500 000 am na koo xam ne boo ko fayee 100 000 daf koy joué am nga xam boo ko joxee 25 000 daf koy joué parce que xamul tax Zahra wutu ci buzz moom day liggéey ñu fay ko Zahra fonction la ko def liggéeyam la ko def kee moom buzz la si bëgg ak boo rombee ñun la yaa ngi ne le yaa ngi fële changé numéro ku la message doo ko jot def mode avion sa téléphone ñoom loolu lañ ciy wut moo tax bokkuñu yoon sax moo tax ma gis ne production yi war na xoolaat seen bopp ak rawatina ñi nga xam ne tey ñoo jiite cinéma bu mel ne BSDA ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi jiite image Sénégal kon dama jàpp ne bu ñu demee ba ci biir bu ñu xoolee ba ci biir dafa mel ne am na lu nekk ci biir lu luus loo xam ne ñu nga ko ñu ko lu ci mel ne parce que tey xam nga man dama mënut comprendre nit ki nga xam ne dafa def dem Bélé Senghor rampé dem Père Doudou Sagna ku mel ne Père Doudou Sagna ak Kader ñoom ñëpp ñu nekk Bélé Senghor boo ñëwee ñu lay teg si axe xam nga dem jàng ba rey sa bopp ci répétition yi casting ñoom ñu bàyyi la ba jël koo xam ne xamul dara man dama jàpp ne am na leneen lu mel ne comme si que loo xam ne mën naa la comme promotion canapé wala dara quoi man loolu la xaw ma daal exact mais dama jàpp ne loolu peut-être dafa am ci biir. waaw parce que tamit gis nga milieu bi xam nga li fi xew. gis nga milieu boo ci amee noo ci mel nga bëgg cee yaru bëgg ci règle doo ci sori nag. da ngay raam rek mais raam bi nag moo gën foofu nga amee ko neneen noo xam ni doo naw sa bopp. surtout lépp nag mi ngi si mais damaa jàpp ne ki nit ki jàng def image am ba image am rafet yaakaar naa dara waru ko jaral mu yàqaat image am ci ay dama bëgg publicité dama bëgg a jouer dama bëgg a nangam fii nii ku ñàkk fa dañ lay fooyee parce que milieu bi noonu la mel. xale yi muusuñu ñoom na nga feeñ te feeñ ba leen di jaral lu ne man nag xamuñu
valeur acteur gis nga acteur gis nga tey scénariste man li may nekk scénariste yëpp mënumaa bind ba eggal te aw ma acteur kon li ma bind du feeñ du feeñ mukk tey ji sa émission lu mu neex ne amoo koo invité émission bi di dem tour rek lay am mosuñu gis ko joué film ba eggal te amul acteur kon yaakaar naa acteur ni mu amee valeur ni mu war a amee dignité dafa des fii nii surtout man de sama profil bi fooyoo ba ko ndax dama koo sàmm ba expliqué dama ko si fooyee jaral na ma may toog ay 20 ans ndax cinéma amul âge da ngay dem ba léegi amatul ay jël sikkim di ko peinture ak yooyu déedéet da ngay dem moom 60 ans 70 ans di joué man ci patience boobu laa toll cinéma mais pas may fooyee sama image ok ñu gis la ci benn scène bu mag nga doon def émission ñu jékki-jékki kenn gisatu la mun naa wax sax comme dañuy wax ñu gis la Sen TV ngay def émission nu mu tuddati gis-gis yow Père Mbaye Ngoné ak Sophia ñoom ñu jékki-jékki kenn gisatu la Sen TV lan moo waral loolu mel noonu. waaw man nag foog naa Walfadjri laa njëkkee. Walfadjri. doo ko dem Sen TV mais man nag ñi ma xam dëgg xam nañ mosuma déposé télé. ok man télé daf may invité peut-être sama communication neex ko ñu jël ma. ok Sen TV foog naa invitation laa fa demoon après ma nekk chroniqueuse. Walfadjri aussi ca balaa gisanteel benn émission ñu waxtaan mu invité ma après ma na ci émission presque 2 ans. ok mais man d'habitude liggéey télé sax taxuma du sama ambition de trop du lu ma bëgg du lu may wër comme nit ñi di wër liggéey télé. ok télé dama jàpp dama am sansam fu mu télé boo mës a toog rek nekkul dama déposé wala dama rentré wala dama poson déedéet ñoom ñoo may soxla jëlal ma seen bopp mais télé aussi dafa métti dina jël sa temps fay ñu la lu ko jar aussi sa image maanaam télé image rek la lay jox buy dem te man damaa dépassé fu ma yoree kër liggéey gratuitement parce que dafa am fooy toll rampe mooy bi ngay doog a door nga rampe 1 an 2 ans 3 ans 5 ans mais rek mënoo rampe tout le temps mënoo foo toll yow gratuitement ngay liggéey nangam déedéet dañoo toll na foo xamante ni suñu image dañuy xam suñu valeur ñun ko nit ñi xamul ñu xamal suñu bopp sama valeur tey di tëdd sama kër noppal sama yaram moo ma gën a di liggéey ni suñu gratuitement sama image loolu du ma defal kenn te muy dëgg ñu gisaat la ci ñu daje ay yoon ci lu mel ne genre milieu film muy ay ñoo xam ne production lii lay nekk comment dirais-je loo xam ne dafay nekk figurant wala dara ñu gis la tamit nga nekk ay actrice principale ci yenn film yi mën naa ci ràññee bu mel ne Ghetto Noir ak yeneen yoo xam ne ni tey découvrir nañ ko ci sa image maanaam lan mooy sa secret exact ba yenn film yu bëri yow da nga ci am rôle bu am solo. waaw man nag duma acteur buy xëccu ay maison de production yu mag a mag déedéet parce que ku ci nekk ci nga dooree nga nekk ci 20 day ok man sama image laay sàmm mooy foo xamante ni dañu fa jox cër jox ma fa gëdd te respecté ma fa te xam sama liggéey man foofu laay gën a sawar jouer mais gis naa ñoo xam ne acteurs yoo xam ne fu casting am ñoo foo dem da nga leen fa fekk lan mooy différence bi ak yenn te acteurs yu mag lañu nekk acteurs yoo xam ne ñëpp lañ leen di xam mais damay gis man pub bu ma dem dama leen fa fekk wala fu ma dem dama leen fekk. waaw dafa am nag loo xam ne pour man boo liggéey sa image ba pare da nga war a toog noppalu après di la soxla dañ lay jóg ku ci mel ne taf tey jii yor na groupe Tapas ñu ngi lay nuyu daanaka maa ngi koy nuyu de passage sama frère sama xarit man ak moom suñu ànd bi yàgg na plus de 5 ans dëgg la mu gore lool nag man mën naa ne milieu cinéma borom baax man tey bu ma joué Morodi wala joué Calista wala yeneen kii grâce à lui waaw man milieu cinéma su ma si amee xale bu ma ciy naw tafa lay doon am na ngor aussi tafash am na kóllëre te tafash du fàtte te xaalis du ko boole kenn te ku ma respecté la ku ma jox cër la tafash daf may liggéeyloo ba pare ñu fay ma ba pare mu jëlaat ci liñ ko fay joxaat ma ko yaakaar naa kooku daf lay yéenu borom baax la cër la ba ma dee yaay sama mag ba léegi tamit indiwu ko mais image daal casting xale yi door di dooraan mën nañ ciy dem mais boo defaree sa image ba pare da ngay toog buñ soxla la gis nga acteur lu bëri tànk fu ne man dañu ma xàmmee ci casting bëriwul déedéet yaakaar naa benn casting lan mos a daje te yow yaa organisé te pourtant waaw mbedd face man directrice casting laa déjà maanaam su ma demee casting ça veut dire que directrice casting laa fa mais damaa jàpp ni que tey du damaa yéegi sama bopp wala dama yéeg sama bopp dafa am fooy toll si liggéey da ngay toog nit ñi xam sa valeur comme genre publicité ak yëpp te ba pare dañuy xaw a sonn parfois ci dem publicité wala ay liggéey yoo xam ne dañuy exploité si parce que déggoon naa sa benn problème ak suma jum benn production bu mag si casting lan moo waraloon wax jooju noonu non parce que des fois dañ lay def yoo xamante ne yow da nga naan kii daf la ma jàppee wala parce que tey mbindeef ñëpp dañ xamante ñu ñëpp dañ jàppante tey ji am na nit yoo xam buñ la wooyee tey ne la journée bi nañ dem nangam da ngay jóg ngir nit kooku
mais nit kooku daf la lay jàppee si maanaam di la jël ci loo xam ne figurante lañ lay wax mu génn nga xam ne lii actrice principale laa si fekk mu nekk lu jàll ba pare des fois nga def vidéo wëlbatiku gis ñu defal la ci panneau de pub nga di ko gis bët ak bët ki ko def xam ni kii fayu ma ko panneau bii nii mais loolu riba la te loolu noonu amuñ ci benn gêne amuñ ci dara parce que dañ naan kii fi mu war a toog dafa sori xëy na du ko tal xëy na du ko nanga mais nag yàlla suñu borom ku lekk wërsëgu jàmbur ci àdduna da nga koy gis comme man benn production mus na ma woo ne ma ñëwal figurant ma toog ba 3 heures du matin mu envoyé ma scénario ne ma balaa 5 heures na ko na pare mu nekk loo xam ne ni tey comme si que dañuy dundee ñàkku ñeneen ñi. xam nga lu ko indi acteur dafa war a jàng tuuti ci cinéma mooy xam ci li ngay dugg bi mooy nga xam lan mooy figurant lan mooy silhouette ak lan mooy acteur principal li nga tax mi nga wax léegi ci laa woo tax ci guddi gi mën a ko tax mun a mën a yow ñii ñi ngi ma jël figurant di ma envoyé scénario mun a mën a bu ko jàng ay conseil am laa déglu mën a ko mun a bu ko jàng parce que ñii liñ la wax ak liñ ma wax ak liñ la wax sax du benn waaw tax da lay dugal ci lu wóor a wóor a wóor jeex na taxaw moom di déglu moom wax dëgg yàlla kenn du ko dugal ci lu ñàkk fayda te aussi kenn du ko imposé bu lay woo danaan la carrément lii lañ ma wax lii moo am bu ko lijjantee ba mu so danaan la lii lañu wax ku mu arrangé waaw ku mu arrangé wu tamit nangam waaw foog naa taf ñëpp miin nañ loolu si liggéeyam bu baax a baax mais nit ki war nga jàng lan mooy acteur principal surtout lan mooy silhouette lan mooy figurant buñ la wooye man soo ma nee figurant am na façon figurant yu bëri am na du am benn phrase am boo xam ne romb bu jàll am boo xam ne da ngay toog kese doo wax surtout mais figurant bu am 4 séquence loolu kay dina ko du figurant 6 séquences am dialogue am yëpp loolu du figurant parce que ni ñu koy def loolu mooy xamuñu li ñuy def lan la mais dialogue kay fu mu dugg figurant amatu non dialogue fu mu am figurant jóge na fa waay dialogue fu mu am figurant jóge na fa ñu gis ne lépp loo gis si wàllu jeunesse bi la ak parce que suñu émission dafay am lu muy laaj ñu gis ne Mamy Sara Petit Mbao bi mu nekk am na fa benn kii bi benn dayo bi maanaam sa goxu maire sa maire gox maanaam lan la apporter gox parce que samay émission li ci bëri damay dugg ci gox parce que ëttu ndaw ñi la moo tax damay dugg ci maire yi di dugg ci yëpp moo tax may laaj sa gox nan nga def ak sa maire gox waaw man nag yàgg naa fi maa ngi bëgg a def Mbao 9 ans mais man dama nekk nit boo xamante ni li may xam ci politiciens yi nag bëriwul parce que maanaam man toppuma leen te xaaruma leen si dara parce que yor naa projet Zahra et ses enfants boo xamante ne dafa ay doom ci école yi ci daara yi mais du ministre du maire du kenn ku mos a yëkkati 100 francs jox ma ko ne ma booy dem yóbbaaleel lii nii noonu mais est-ce que nekkul ne yow yaa war a dem envers ñoom biñ ma ko fi ci bu fekkee ni ci wàllu don yeeg yooyu biñ ma ko fi demandé def naa demandé def yëpp mais yaakaar naa ba fii may waxee am na 5 ans woowuñu ma te pourtant sama projet bi ñu continuer xam nga kon ñooñu kenn du basé wu si ñoom sant yàlla waaw Sénégal daal soo bëggee dem président ci boppam sax bu ko xaar maanaam da ngay def sa yëfi bopp dem te man sama projet dafa nekkoon lu sensible loo xamante ni li ci raxoon dafa bëri parce que projet la boo xamante ne c'est protégé man maay fondatrice bi man maa ko moom mën naa taxaw ne bokkuma ko ak kenn xam nga projet rek association boo xam ne ay groupe nit ñoo koy bokk man maa ko formé musuma ànd ni ba mu yëkkati 1000 francs may dem ci àll mu jox ma ko ne ma dolli ko paas wala dolli ko ci li nga yóbbu xale ok man maa doon liggéey sama propre alal jënd samay balu fëgg jaay jënd samay bagaat dugg ci àll bi may ko taalibe ñu ñaanal ma mu ñibbisiwaat ok man maay jóg dem fekk xale bu réer mu wër ko ba gis ko indi waxtaan ak moom delloo école mu dem jàngiwaat projet la boo xam ne ma nekk xale laa ko yore projet bu dafa am yoo xam ne kenn mënu ko wax à travers télé wala image mais ñi may seetaan xam nañ projet bi ci lan la porté wu dinaa yeewu 2 heures du matin dinaa yeewu 3 heures seeti xale bu faax xale bu nangam mais c'est volontaire man maa ko bëgg def ko comme jaamu yàlla ma di ko def en privé di si daj nag loo xamante ni kenn mënu ko xam te kuñ ko waxoon ngeen kii lan moo ko jaral ok parce que boo xoolee nag li gën a am importance si émission bi ci lii ci la bokk parce que man ba ma la xamee ba léegi ci lu mel noonu laa la xam moo tax su ma gisee ku mel ne yow sa genre gi nii ak ñeneen ñoo xam ne tey dañuy dimbali jeunesse bi di dimbali taalibe yi di jël ay don ñooñu dañoo laaj jàppale man moo tax ma dugg ci wàllu maire sax mais jàpp naa ne pour man maire gox da nga war a xool jeunesse bi nga xam ne nii dafay am ambition ci goxam bëgg a def dara nga ñëw may ko doole pousser ko pour mu mën a def mais man loolu lépp boo xoolee ba ci biir mooy parce que maire yi léegi nekkatuñ ci lu seen bopp. non processus caaxaankat lay jàppale
politicien ki samp sabar fii wala samp simbom politicien kooku lay jàppale. parce que foofu la leen mën a gis. waaw foofu lañ leen di gisee seen Ok. intérêt fu mu nekkul duñ fa dem. duñ fa dem parce que man déjà don yi ma doon def du ma ko filmer ok maa ngi nuyu de passage sama papa Habib Sy Mansour moom lañ ma bàyyi sama xarit sama papa daf ma daan wax nit ki boo ko dee jox di ko filmer yaa ngi dindi ci moom ngor waay musuma dem ci daara filmer ko musuma médiatiser lu ma Ay def ay doom musuma ko médiatiser te su ma ko doon médiatiser tey keneen dugal ci loxoom keneen mais ku ci dugal loxoom bu ëllëgee mu ni li ma ci def waay mbaa li ma si naan même bi may joxe ay ndogu fii musuma ne nit may ma 1000 francs wala dolli ma 1000 francs ma defar ndogu bi mais nag bu fekkee ci ay acteur wala si def lu baax gisaguma ko ma fay sama bor ci loolu ok loolu moom awma sensu def dara am ci résultat boo xam ne dama naan nit moo ma ko jëlee xëy na suñu borom dafa am fu mu ko dencal mais cinéma bi ay wor laa ci gën a recevoir ay nit bu ma ay for. fay ok ñu gis la comme ni ma la laaj léegi dafa mel ni tontu bi da nga ko xaw a bàyyi ñu gis la ci série yu bëree bëri muy ku mel ne ku mel ne Ghetto Noir ñu gis nga am ci rôle bu am solo ñu gis sa doom di ci jooy ak yeneen mu mel ne comme si que dafa am lu ngeen di benn kii bu ngeen di wane est-ce que sénégalais ñu ngi ciy bàyyi xel ndax depuis bi mu génneeg léegi ndax yéen a ngi gis avancement. waaw Ghetto Noir jàngale la boo xamante ni boo ko man double rôle laa si am waay dama si am jumelle bi foog naa moo si dee Zahra waay ok Bliss moom moo des mooy jumelle bi foofu ñu ngi wane ñaari jumelle yoo xamante ni bokkuñ dund ok kii ci pauvreté la nekk dafa sonn pourtant jumelle am millionnaire la ok jumelle boobu noonu nit ñi yaakaar bëgg ko am image bu mu wane et pourtant image la bu ñëpp naw mais pourtant dafay yàq xale yi kon dañuy wax ne que nit ki mi ngi dox mais ku ump nit dafa lëndëm maanaam Ghetto Noir dina jàngale nit dafa lëndëm Ghetto Noir dina jàngal boo ko si amul kër foog naa ñaari kër la Ghetto Noir am maa si am kër ak ñaaña ok mais ñëpp ci mbedd mi leen dëkk xale yëpp ci mbedd mi leen dëkk ñi prison ñi jaay yamba maanaam dañuy jàngale que ni mbedd mi am na beneen dund waaw bu bokk mbedd mi kër la si xale yi mais est ce que xale war na dëkk si mbedd surtout ñu gis si waji waxu dafay sonn ba mujj gi mu naan lan laa def yàlla moonte de man si jaam yi ko gën a fonk laa bokk ok moo la wan ni loo gëm-gëm yàlla aussi yàlla yow la gën a mën a nattu ba ma naan sama doom bi dégg naa ñu ni yàlla den xaritam yi lay nattu tax muy nattu ay xaritam maanaam ay leçon yu bëri yuñ ciy jàngale yoo xamante ni dañuy wane ni que mbedd kër la ñàkk aussi warul tax nga ñànki waaw dafay wane ay leçon yu bëri gis nañ ci papa bu irresponsable gis nañ ci lu nekk ok Mamy Sahra lan la mën xaar ci Mamy Sahra loo xam ne tey lu mu mën a indil la ci projet bi nga xam ne ni tey moom la entamé pour war ko def. waaw projet yu bëri na ñu ngi leen di pare projet yu bëri ànd ci ak ay nit aussi ak ay kilifa yoo xamante ni incha allah xam naa booba dinañ toogaat fii incha allah nekkaat ci projet yooyu ñu ngi ci projet yu bëri dèjà ñu ngi préparé benn concours salam bu tudd Salam Galsen Salam Galsen waaw ñu ngi koy préparé waaw benn concours la boo xamante ni compétition la parce que Sénégal tey dañu woyofal salaamari waay pourtant ay artistes complet lañu waaw ñooñu dañ leen bëgg a taxawal parce que man mii dèjà artiste salaamari la ok mais sur scène bi dama ko daw fan yi ak coono bi ak yëpp dafa am lu mu laaj lu bëri ñu ci ay projet xale aussi parce que dèjà ñu ngi jub ci dajale ay taalibe yu bëri ñu jéem leen dugal néegu góor ok te loolu aussi lépp ci social la bokk ñun lépp lu ñuy dox ci xale la man sama àdduna yëpp xale la sama lépp ci xale laa ko fa gis man aw ma sa xaytu mag ok ay xale kese laay àndal kon mën na la xaar ci programme bi nga xam ne nii mooy Salam Galsen ak yeneen projet yoo xam ne nii peut-être mi ngi suñ kanam yoo xam ne war a entamé tey bu ñu demoon ba ne la lan moo la gën a métti ci cinéma Sénégal lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne nii tey moo la gën a métti ci cinéma Sénégal. waaye li ma gën a métti mooy li ñuy artiste dafay wor may dox di ko gis bët ak bët loolu moo ma gën a métti te warul am. te warul am parce que artiste yaakaar naa dafay am démb am tey am suba mais bu tey neexee bul fàtte mu ko démb man j'ai formé beaucoup d'artistes formé naa ay xale yu bari mais tey jii day mel ni xamuñu la sax même bu leen invité télé ñuy wax seen parcours dañuy fàtte ne que yaa leen njëkk a dëpp caméra dañuy fàtte ne que yaa leen njëkk a teg ci plage bi defar seeni voix defar seeni image dañuy fàtte ne que yow jaar nañ ci yow 2 ans nga tàggat leen fuñ dem casting ne si Mamy Zahra laa bokk après dañ koy fàtte te loolu du ngor
parce que li leen defal mënuñu ñu ko fay ci ay junni mënuñu ñu ko fay ci dara mais reconnaissance donc moo koy fay moo koy fay loolu rek laay neex artiste yi mooy artiste tey jii su ma toogee dama naan ku ci mel ne ñox am na lu mu def ci man ku ci mel ne Chérif Man maanaam ni ñuy toogee di ko wax ba ci italien yi daan ñëw Sénégal yi defoon comme ni ma koy waxee rek sama yaay mama Thiaba moom njëkk a jox micro ne ma takkal waaw traite FM boobu yàgg na boobu parce que xaw ma dara moom njëkk a takk jox micro ne ma takkal direct FM émission direct man mii rek mu nekk loo xam ne tey loo xam ne tey loo xam ne du ma ko mos a fàtte sama ndax ginnaaw yàlla tey lii bu amee grâce à mama Thiaba yàlla ko yar xaaral ñun dafa am ñun dafa am yar yu Chérif Man def si ñun def atelier respecté heure yar la si wax yar la si lépp ñox ci li ma jàngal bind si la bokk dinaa jël texte envoyé ma ñu leen ñuy bindee personnage yi leen ñuy def nit yooyu ñun mënuñu leen fàtte ak luñ mënti mën ak luñ mënti xam même bu dee dañoo jàngi feneen ñëw dafa am lu ñu def si ñun dañu war a toog leen ko parce que ñun suñuy fierté la ñun Chérif Man papa lañ koy wax ñun ñox su papa lañ koy wax te pourtant suñuy mag lañu mais dañ naan suñuy papa lañ suñuy kilifa lañu parce que dafa am fu ñu jaarale maanaam loolu mooy ngor te loolu mooy lépp li ñuy def aussi sama rak Boubacar Diaw bi nekk ba Italie moom aussi art la def fii cinéma africain la def fii dem ba Italie di ko fa def projet bi ñu yor en Italie aussi man maa seen représentante fii mu nekk un pont pour le Sénégal ñu boole ak projet Zahra et ses enfants ñu di ko cumuler fii Sénégal moom aussi jàmbaar la ci xale yi jàmbaar la si lu bëri aussi ah c'est bien kon comme que émission bi toll na foofu dañuy may tey li ma leen waxoon léegi ba léegi rek ñu ngi dalal suñu benn jigéen dañu tudd ko mu tudd Mamy Sahra nekk benn femme boo xam ne femme bu brave la bu xam li mu bëgg xamit li muy def taxaw ndaw ñi ak lépp loo xam ne tey wàllu jeunesse la loolu moo ko ñor ñu ñëwaat nag ci deuxième partie ci émission ëttu ndaw ñi ba tey ak Momo Mbaye Mamy tey liñ la mën a laaj ci leen tey nan nga gisee suñu ministre bi nga xam dafa jóg pour wax ak étranger yi nga xam ne tey ñu ngi fanaan ci mbedd mi ñu ngi saw ci mbedd yi mi ngi def loolu lan maanaam yow lan nga ñu mën comme que yow mi nga xam ne nii da nga nekk pour taxaw ndaw ñi ak ndaw ñi nekk ci tali bi ak réer bi ak dee yi yooyu yëpp lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne ni tey mën nañ ci jàpp waaw dëkk nag gis nga tubaab yi bu ñu ëpp ful la parce que dañoo jël seen dëkk taaral ko ba mu taaru ak dëkk yëpp nag tey jii da ngay gis ci mbedd ku fa tëdd di fa togg def fa douche am def fa léppam te boo ko yëkkatee léegi ñu ne waaw gouvernement bi li mu def rafetul nangam déedéet étranger yi li ñu sañ suñu dëkk bi ñun sañuñu ko si yeneen dëkk yi sénégalais mooy di koo xam ne mooy dem dëkk jàmbur gën a réglé ñi mu fa fekk sénégalais ñoom ñëpp fépp lañ leen respecté waaw te gis nga état suy yar da nga yaakaar ne dafay yàq gis nga tey da ngay gis koo xam ne trottoiru mbedd fi nit ñi war a dox lay ñëw lal taabalam nit ñi di dox ci kaw tali bi te boo ko tuddee léegi wala nga taxaw mun la pousser sama buntu place et pourtant si yow trottoir bi ñu la tabaxal pour yow nga dox fa yow nit moom fa la lal ay bagage am pare jàppale que moom si droit la nekk loolu kay ñëwal HLM rek waaw mbedd mi nag HLM rek kay monsieur kii la ci doo duggee doo laale seen yére sax ñun ñi nga xam ñu ngi si biir centre bi waaw booy dugg doo laal yére jàmm te yow si ñoom ci porte bi te pourtant si porte bi lañu la waaw nit ku ñuul nag dafa neexut a yar dafa neexut a dimbali mais wax dëgg yàlla ku ne sañ nga taaral sa dëkk ku ne sar nga wut organisation sa dëkk tey jii boo ñëwee ci dëkk pour man da nga war a wut sa néeg dëkk fa ak sa njaboot su fekkee mënoo lool pour man nga yem ci sa dëkk même man kuy jógee Sénégal sax dem Europe war faa dem di taxawaale fanaan ci mbedd sax d'accorduma sa dem parce que tekki tolluwul noonu tekk ci xel la rek gis nga fi nga toog bëgg fa tekki da nga fay tekki fi nga toog def sa xel ni doo fa mës a tekki foofu doo fa mës a tekki surtout kon nag wax dëgg yàlla ministre bi lu muy def dañ ko rafetlu parce que nag ku nekk sañ nga taal sa dëkk ku ñëw ci dëkk daal wutal néeg mbaa kër goo nekk ak sa njaboot mais dafa naan ci mbedd di togg ci mbedd jël mbedd def ko sa douche di saw ci mur yi wax dëgg yàlla rafetlu wuñ ko rafetul te image bi tamit ñaaw na trop rawatina réew moo xam ne tey dañ ne réew jàmm la réew teranga la tey boo ñëwee war nga mën a topp si ñooñu seen teranga ak seen jàmm ba tax doo fa def loo xam ne tey lu lay xeeb la beneen bi topp ñu gis TikTok bi ak influenceurs yi ak ñëpp loo xam ne tey yekkante xeme bi ak saagante yi yow lan nga gisee milieu boobu parce que tamit comme que ci média la ñu nekk ci artiste nga c'est normal ñu laaj la ci mel noonu waaw yàqante bi ci TikTok moom xam nga TikTok dañ ko def comme genre arme boo xam ne bu la waaye defee dara rek nga ne xaama dem TikTok surtout mais lépp ci ñàkk yar la éducation de base dafa baax gis nga sutura moo fi jóge moo tax dëkk bi nar a yàqu koo audio mu denc ko ba ëllëg surtout koo message mu capture ko denc ko ba ëllëg ndax mi ngi wër lan la lay yàqee gis nga TikTok
loo bës ni lii laay seetaan chaque jour mu indil la ko TikTok loo bës ni lii laa bëgg a gis chaque jour mu indil la ko mais wax dëgg yàlla defante bi nekk TikTok surtout entre les filles jigéen ñi dem nañ ba ci léegi wujje dañ ko yóbbu ba ca TikTok ba fa la ñuy defante taf sa photo morom di ko saaga taf sa photo morom bu jigéen di ko wax lu la neex jël ay audio nit di ko dugal TikTok capture message bu jàmbur maanaam ñàkk sutura bi nekk TikTok ma ne TikTok bokk nañ ci ñi ko ubbi bokk nañ ci ñi jëkk am TikTok. parce que am na ko ma ko wax dafa am gis sama statut mu ne ma yow gel bii nii nga kii man TikTok laa xam ma ne ko noonu di musul def mu ne ma kii TikTok laa xam. parce que duma live moo tax man su ma daan live dañu wax ci âge de la puberté di invité ay élèves ak ay professeurs ñuy waxtaan mais du ma jël sama live rek toog di wax rek nangam musuma ko def man du ma live TikTok jékki-jékki taal sama live teg di wax lu su ay cas nangam man am na cas yoo xam ne Sénégal buñ ko def du ma ko yëg man ci li ma bëgg a focus ci loolu laa yëg dëgg am na xam buñ ko waxoon dama naa loolu noonu kañ la xew parce que focus suma si lu sama soxla ay kaawu jàmbur ay sëyu jàmbur ay problème u jàmbur sama xel ci leneen laa koy occupé que ci ay problème ndax problème nit ki yow sa problème bopp doy na la kon yaakaar naa di sa problème bopp problème jàmm tey gis nga nit bu doon kaa ngay kaa sa bopp doo pare te tey ku doon weer sa bopp ñun la li nga defoon yëpp dañ koy wane si écran bi billaay di nga ñaan yàlla courant coupé surtout ndax doo bëgg kenn gis ko donc ni nga bëgg suraale sa bopp suraal ko sa morom li ma naan li sa maam doon na wax da ngay taxaw ci seetu nga natt ay wax teg ko sa bopp nga xool nu mu toll si yow nga xam ne noonu lay toll ci sa morom mais TikTok moom dëkk bu tas wala TikTok amu fa commentaire négatif TikTok famille laa fa am xale laa fa xam parce que dama fa am limite kenn du ma fa yàpp kenn du fa dugg sama vie privée te kenn du ma fa dépassé su budul ay salan si nii dugal samay série wala salan si musique nii sama activité yi may def sax dugaluma ko TikTok parce que TikTok du liggéeyukaay da lay may visibilité mais mën na la yàq surtout laayi fu ma sama vie togguma di ko dugal yàquma di ko dugal sañse ma di ko dugal te mosuma maquillé wu sax muy dugg TikTok déjà. ok ñu dem ci li nga xam ne nag mooy Daniel bi parce que émission baa ngi bëgg a tënku Mamy Sahra lan moo la dugal ci art parce que dañu gis ñu bëree bëri day am loo xam ne tey moo leen dugal ci art moo xam muy ñu toppandoo benn nit wala ñu dem am idole pour def dara maanaam lan moo tax Mamy Sahra nekk ci art maanaam topp ci depuis bi ñu la xamee léegi tamit yàgg lool lan moo la dugal ci art lan moo la xiir dëgg-dëgg ci art ndax da nga am musa am koy def wala da nga am koo xam ne da nga ci topp pour def topp ci loolu. waaw man nag dañ naa artiste bu nekk rek am na lu nekk ci xolam képp koo gis mu nekk scénariste wala bu nekk artiste am na dund bu mu dund boo xam ne daf ko topp ba loolu moo ko poussé mu dem si art man dama nekkoon xale bu maladif ba nekkee xëy na ma daan jël kay di bind maanaam su ma feebaree ma bind lu ma daj ba benn jour ma bind maladie pourquoi tu m'as choisi ok feebar lu tax nga tànn loolu laa njëkk a bind mën naa ne foofu laa amee inspiration wu di bind commencé di bind salaam di bind ay poème sama maam mais salaam doo ci may parce que daje nañ casting nga def silam bu doy waar depuis loolu nag maa ngi jéem a jàngat bu silam mais dafa des mais silam lan nga ñu mën a may loo xam ne tey moo xam bëggeel wala dara parce que jamono ju bëggee dafa tënk lan nga ñu mën a may ci silam loo xam ne parce que gis naa la nga def silam man mënoo mën a bëgg lan nga ñu mën a wax loo xam ne tey mën naa la tontu wala peut-être waaw xam nga ñun suñu salaam dafa nekk ay thèmes yoo xamante ni ay thèmes jàngale la comme par exemple ñu ni bataaxal bi lettre bi mu ni sama càmmiñ gis naa sa bataaxal waaye dinaa la tontu nga ni danga ma bëgg est-ce que dinaa la mën a tontu mu ni man sa moroomu góor kat laa joxoon sama xol mu yàqu ko bu ma yaakaar ni sax dootuma bëggaat yaakaaroon naa duma teg sama bët bi ku may nobaat est-ce que doo sama xaar ba sama xol bi wéraat ndax bëgguma dugaat ci mbëggee lu jéggi siraat maanaam ay jàngale la yoo xamante ni ay jàngale la yoo xamante ni mi ngi koy wax ni que dafa divorcé jóge ci sëy am na ku ko bëggaat wax na ko mais est-ce que dina ko tontu ndax moroomu góor la joxoon xolam mu yàqu ko léegi bi mu doxaatee ba gis ku bëgg mu ne ko yaay sama aljana géeju bànneex bi may fii yàmm ci ba max yaay sama cardio sama xol li muy daw yaa koy yëg quel poème mu nekk loo xam ne tey da ngay toog parce que li jafe man damay du ma ko nëbb li jafe man dama lay toog man du may wax sama dëgg dama lay toog parce que li jafe artistes yu bëri daf la yomb muy facha maanaam facha mooy kàddu parce que tey nit ki comme ni ko Bamba di waxee xaarim Grand Yoff nee na ma yow xamoo dara mais sa wax dafa am facha
mais yow tamit macha allah sa wax dafa am façon maanaam benn wax boo wax rek man mun naa ci jàngal lu mat 5 wala 6 gis dégg-dégg maanaam lan mooy comme sa maama la yar wala lan. waaw man nag sama maam moo ma yar. surtout. bi ma amee à l'âge de 2 ans la ma sama yaay jël ma jox ma sama maam Joor. ok man kooku moo ma yar valeur yi nekk si man yëpp moo ko def si man moo ma yar ci xaalis yar ma si lépp kenn bu ko woon xaalis pikin. ok daa yëkkati ay millions di ma ko dénk di ma wan ne que yow yaa ma gënal xaalis bi. ok di ma wan ne que xaalis bi amul tey bu ma nekkee ci milieu bi te kenn mënu ma cee def lu ñàkk fayda parce que daf ko doylu la. ok te moom moo ma yar ci yar boobu de passage ma jël nag sama yaay jikko yu bëri si moom Diallo Dieye li ma koy wax nag yow rek yaa ma mën a jur keneen ku ma jurul ma jaaxal ko. ok sama yaay Diallo Dieye nekk yaay bi nga xamante ne aussi ku doylu la ku yar njabootam ku yàgg a wax man jàmm rek laa leen bëggal waaye du alal man doom bi gën ci man mooy doom bi toog tuxul naanu sàccu doom boobu moom alal ci man moom yar boobu moo ko def ci mais maam Dior li mu def ci man yaakaar naa gisuma nit bu ko mën a defaat ci man te mënu ma ko def sax ci sama njaboot waaye ndax fekkewu sama dara li ma métti mooy sama maam fekkewu sama dara oh dama amul yéene defal ko mais fekkewu sama dara te ku sonn si man ndax xale bu maladif laa woon sama maam danaa yëkkati ay millions di ko def ci man ndax maladif ok mais fekkewu sama dara li may métti parfois damay am dara bu ko may mais du ma ko gis tey des fois ma toog ne su ma fekk tey sama maam su fekkee woon ni def ma daan yow mi artiste ngay doon ji parce que dama bëggoon bind ok dama daan bind fu ma toog naa ma yow day yàgg mais sama maam si écrivain la bëggoon ma nekk ok parce que damaa teel a bëgg ay bindantu histoire bu ma am benn agenda lu ma am damay bind kon man bind du lu ma dab ok mais lu ma teel a mais ci sama bopp laa njëkk a bind mooy su ma feebaree damay feebar sama kër boo dugg am na affiche bu fa nekk bu ñu bind maladie pourquoi tu m'as choisi ok loolu texte la boo xam ne ma koy bind maa ngi def CP CP laa doon def te loolu série la ah série la woon mais tourné gu ma ko ok dama ko bind si man loolu rek may jël comme ça ñu tourné ko incha allah mais am na benn point bu ndaw nag xam naa peut-être nga baal ma ci question bi mais mami bu ma la xamee yàgg na trop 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 looy xaar looy xaar mami am ah est-ce que aw ma am naa de Sénégal dañ may jee aw ma am mais am naa de daa mel chez Marie ñëpp nag loolu lañ wax ay naan kii kenn xamalu ko dara kenn kiiwulu ko mais man mami pour man amoo jëkkër ah am naa borom de non waxuma borom de amoo jëkkër laa wax non am naa Sénégal noonu lañ ma xamee Sénégal ñoom nee naa man rek lay neex ngeen xamal ma dara ah man de mami man pour man mami ba léegi mi ngi ci célibataire toog film pour man film bi moo la ëpp ko doole ko yeneen détail non yàlla tere taaru jigéen sëy la mami lan nga ñuy wax c'est que Sénégal man maa am limite ci ñoom rek surtout loolu dañoo mën nettali gis nañ waaw loolu gis nañ loolu lan mooy sa dernier kàddu loo xam ne tey émission bi mi ngi si jeex lan nga mën a wax loo xam ne tey mën nañ ci jàpp ba beneen yoon parce que comme que say projet incha allah Sen TV dina ci ànd ak yow incha allah rabbi ak émission ëttu ndaw ñi waaw ñu ngi parce que ndaw ñi rek ñu ñor waaw ñu ngi préparé ay projet xale yu bëri xam naa sax dinañ ci waxtaan après lii ñu ngi préparé ay projet xale man sama àdduna yëpp xale la sama àdduna yëpp mooy xale na am jàmm xale na nekk si wetu woy juróom jigéen aussi bu mu jooy parce que am naa projet pour aussi jigéen warul jooy mais je suis pas féministe de du ma féministe comme ay jigéen am doole fii góor wàcc fii non non man li ma bëgg mooy góor ak jigéen ñu juboo ñu déggoo ba mën a communiquer suma combat mooy góor ak jigéen mën a communiquer mooy ñaar ñi sëy mën a communiquer déggoo mais pas que ku jigéen ki dafa war a sut ku góor ki wala ku góor ki dafa war a am fu mu teg ku góor parce que jigéen tam dañ ko favoriser ba benn instant muy wàcc àndam ci lu bëri surtout te teg wax suñu bopp dëgg aussi duñu wàññi dara loolu bëgg naa ñu bàyyi ko xel lu baax te ñu xaar ne que projet buñu ma gis rek nañ jàpp ne que projet xale lay doon waaw jërëjëf mami tey ñu amoon contentement jàkkaarloo yow ci émission bu mag bi di ëttu ndaw ñi ñu ci ànd ak Sen TV ak suñu caméraman Touré bëgg ceeb di jox ba beneen yoon bu ko defee ñu xam ne xel rek ëttu ndaw ñi la fi nekkal ci seen bu mag bi di Sen TV tamit seen bu mag la di wax ngeen bàyyi ko xel ndax li ñëw ci kanam moo ëpp doole fuuf li nga xam ne moom la jot romb ndax bii mooy suñu 3e numéro parce que dama bëgg a def comme si que ñaari góor benn jigéen parce que noonu laa bëgg affaire yi demee parce que bëgguma affaire yi ñu naan ñi góor ñi rek wala ñu jigéen ñi naan jigéen ñi rek parce que tey am na yeneen actrices yoo xam ne ñoom ñëpp xam nañ leen pare woon nañ pour waxtaan ak ñoom mais comme que dañu dem mission nekkuñu Sénégal ñu ne nañ bàyyi bu ñëwee incha allah rabbi yàlla def ñu mottali suñu yéene ak ñoom te it ma am contentement ci nangul bi ma nangul di la remercier parce que yombul c'est pas évident yombul parce que tey nit nga woo ko contacté ko damaa bëggoon la invité nangam rawatina artiste parce que artistes yu bëree bëri dañuy bañ loolu da nga leen di woo ñu naan sama ménagère sama lii sama laa yow nga apporter ma lii du aw ma sa fay
maa ngi am contentement ci dalal gi ma la dalal di wax ne incha allah du fi am ci projet yi nga xam ne ni mooy projet xale yi incha allah rabbi dinañ ci gën a jàpp dañ ciy ànd lépp loo xam ne incha ni suñu relève la lu ñu war a def la dinañ ko ci def incha allah rabbi ba fu mu war a yegg dinañ ko booster ba fu mu war a yegg ñu yegg waaw surtout parce que aussi si xale yi si taalibe yi ñu war a dajale surtout dugal leen néegi góor aussi ku ci nekk soo mënee parrainer benn xale maanaam boo jëlee 10 000 francs ñaari xale 5 000 benn xale ah c'est xale bu bien nekk loolu lañ koy fayal ok ku ci mën rek incha allah ngi ñëw def ci sa doole incha allah dina def montage boobu noonu defal ko benn voix off boo xam ne dina ko mën a dugal incha allah def sa numéro comme ça mu nekk direct si yow mooy gën kii incha allah amul benn jërëjëf mami kon seen émission Ëttu Ndaw ñi la woon ak Momo Mbaye di wax seen beneen numéro incha allah rabbi jërëjëf